leen ko yow. loolu it mën naa la ko wax parce que bu daal defar man rek ñu koy defar ñu koy defar wala seen ak yàlla mais fu ko féetee moom nañ ko ci saa yu tuub ci gëj a gisee nekk rek ci liggéey ba ma day liggéey ju mel na ni fa mu newoon ci jàlle ak fii mu yegg si tey dafa daal di mel ni am na coppi ko bu baax ndax fa mu foofee mu tàmbalee woon ak fii mu yegg si tey gis nañ ci coppati ko ak coppi ko te seen ñaan gi rek ko waral parce que ñaan gi ngeen ñu ñaanal dañ ko yëg ndax dañ ko denc lu ñuy teg suñu bët la lu ñuy gis la Sëriñ Tuubaa yi dañu woon sama tey ñu ne gàcceel na sama dégg waaye fa ñu tàmbalee ak ni ngeen ñu aaree ni ngeen ñu yiiree ni ngeen ñu tettee ak fi ñu yegg si tey yëpp nañu loolu Sëriñ Tuubaa waxoon te kanam ca kanam moo dàq nii Mbacké sant nañ la bu baax kaddu yi day ay kaddu yu cant rek lay doon ndax sa taxawaay ci njabootu seen rajo nga xam ne njaboot yëpp dañ ko def ba seen lépp loo xam ne lu rafet la lépp loo xam ne lu leen di dimbali lay doon yaa ngi taxaw ci ñu sàcc Mbacké am ñu sa bay Mbacké Sëriñ Tuubaa taxawaay bi yëpp addinaa ko seet maa ngi fàttaliku kàddu yooyu yi nga nekk li ma ci Thiès keroog ba sëñ bi ñu wàccee addina sépp fekk la fa nga yëkkati sa kàddu yi nga yëkkati Mbacké ci la addina sépp naa yi yow da ngay sagub l'islam da ngay sagub yoon Mbacké Sëriñ Tuubaa nit ñi ni ñu la bëggee loolu kii man gis nga internet xam naa ni sax yéen du ngeen suivre internet waaye buñ leen doon leeral li ñuy wax ci yéen sag bi ngeen doon ni ngeen sagale yoonu mu loolu ak cant la boo xam ni ñun ñii ñoo leen ko amee Mbacké Sëriñ Tuubaa li xew lépp nag ma ne su ko wax ndax du xaj ci benn jataay waaye ku gis sa taxawaay bi keroog ba sëñ bi wàccee sëñ Béthio ñu jëlee ji ko Bordeaux indi ko nga taxaw sa taxawaay ba ndogu jot ndogu ndax toog ci barab yi bëgg koo taxaw ni la ko sa ni la ko sëñ ni ko sëñ Mountakha dig léegi Mbacké ñun ñii ñoo sax njaboot bi sëñ Béthio gépp sax ngi lay ñaanal nga yàggal fi tëdd sëñ Sall nag moom ak cantam nee na moom dafa amul sax kàddu yi nee na ma daal boo demee ci sëñ Basir nee ko man aw may kàddu leen rek lay ñaan mooy ñaanal la nga yàgg fi tëdd sëñ Sall nee na mu ngi lay ñaanal nga yàgg fi waaye nee na mi ngi sàkku ci yooyu nga ñaanal ko yéene ji mu am ci liggéey nee na da nga ko jiloo xam ne moom xamul mënu la ko fay waaye nga dimbali ko ba mu gore
barki Sëriñ Tuubaa te loolu njaboot gépp ko seet nii nga ñu taxawoo nii nga taxawoo njabootu sëñ Béthio te foofee mu ne mu ni ci jàkk bët te xam ne billaay Mbàkke rawale ngeen ndax lii ngeen digle leen nu indi sëñ Béthio fii Touba sëñ Mountakha digle ko ba noppi digal la yow nga taxawu ko taxawaay bii ay Mbàkke bu ñu loolu fi sëñ bi buñ jëfewul loon ndigal bi kon xam fuñ jëm waaye ngeen taxawu ba àddina sépp seere yi mu ngi leen di sant te di leen ñaanal ngeen yàgg fi te wér ko ànd ak sëñ Babacar Mbaye baro sa baro ci sëñ Cheikh lañu dikkee sëñ Cheikh ban fa demee itam wax nañ ko ni ñu ngi jëm si ci yow waaye ci sëñ Mountakha la ñuy jaar mu bég lool ne leen sàlla ne loolu daa rafet lool jëf ju rafet la ba tax ne day moom defal naa leen ko muy digal waaw lépp lu ngeen di nii naan dox ci dëkk bi ci lu mel nii te muy lu rafet donc sàllaaw yeesal naa ko ci yéen ni ngeen ko doxee waaw dëgg lool bi ñu demee sëñ Mountakha wax naa ko ko mu ne ko ñëw gi wax nañ ko sëñ Cheikh ba sëñ Cheikh bëgg na ci sëñ Mountakha ne ko day bëgg naa sëñ Touba bëgg na waaw mais itam bëgg naa ci kon sëñ Touba bëgg na ci barke sant nañ bu baax bu baax dëgg yàlla moom njabootu sëñ Béthio moom mënuñu leen a fay moom day mel ni dañoo war a tàmbali di baas di leen sant yéen waaw ndax taxawaay bu rafet jëf jëf waaw moom de parce que man de dinaa ci dugal kàddu lii Babacar wax. bàyyi waaw yaakaar dama bëggoon a daaneel li may bëgg wax nii mooy kenn ba nga ñëwee ba nga ñëw sëñ bi fi ndox lu ndigal ci yow. loolu léegi du ko doxee ba dëgg yàlla na yàlla sax. li ñu koy ñaanal nag da yàggaate lool. xeet nga ànd ko biir ànd ko mucc. ànd ak mucc ànd ak tal ndax ba nga féetewoo sax léegi ñi ko njabootam bii doomam bi waxe ak Babacar mii nga xam ne moom la dénk penc loolu day fa nga ko féetewoo fa nga nu féetewoo fii lu toog man nag ab jaamam laa fu ma ko demee li may yëkkati sama kàddu bëriwul waaye man li ma lay ñaanal yow suñ ko suñ am defal yàlla def yàlla bay ndax fa tabarakallahu li nga xëy ne moom la yàlla jiital ca ay waxam njëriñal doomu aadama yëpp lu mu kii daal bu xale bi jëriñ la ñëpp kon yàlla na yàlla ñoo ngi sant bu baax te ñaanal na njabootam bi ak jëwriñam ci mu soxal ak ñi mu àndal ki ñuy wax baroom ñoom ñëpp yàlla saxal leen ndax bi moo nee ginnaaw kat kenn ku ci nekk la nga def topp nga ko ci njabootu sëñ Béthio jaddoo mbiidoo piisoo defoo leen da nga def rek kon nag loolu man da laa yëg te man sëñ Béthio ma tegal ci sa loxo ci sa kër gën a wax ak man ci yow fekk ma ne dal mus ci mu ñëw fa ñu dell na ko mu ni bala koo laal ma agsi ñu agsi fa mu fab sama loxo bi teg ko sa loxo nga ñaanal ma boobu ba léegi it maa ngi sant yàlla ndax sëñ Saliou Mbacké moo demoon na dama dem ba woo ak njabootam ak i bëkk néegam ñu leen mbirum Alaaji Cheikh Mbaye day na ngeen ma koy fàttali ndax lépp man la woon boobu te maa ngi toog ci benn bërëb ci barke Cheikh Saliou Mbacké di ñaan yal na ko yàlla asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi nuyu sëriñ Xaadim Tuur ñi ak mboolem ñi nga xam ne noonu la àndal. ñu ngi yóbbanti ak nuyoo ci sëriñ Saliou Mbacké sëriñ Saliou Tuur ak mboolem njabootu sëriñ Mbéthio yi lépp di leen sant bu baax di leen gërëm ci addiya ji ngeen indi ci tabaski gi ngir topp seen jëfi waajur ndax ba ko yàlla boole moom ba néegi ni mosu koo jël te di ko def kon nag bu fi bàyyi koo ngeen jëf ko bu noppi yokk ko loolu war na ne mbirum Sëriñ Tuubaa mu ne kanam da jëm
kon nag ñu leen sant bu baax dégg na kàddu yu rafet yi nga wax yëpp ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax di la sant di la gërëm ci ni ngeen taxawoon njaboot gi ak ni nga topp ci ginnaaw Serigne Saliou di ko rafetlu bu baax a baax ndax xam na ci sëriñ bi la sëriñ bee di waxoon ci boppam waaye nag lépp ngir ak rafetal moo tax nga def ko na nga santal ko Serigne Saliou bu baax a baax nee na mi ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm ndax xam na lépp lu waajur mu jàppoon ci ñoom yokk na ko kon nag loolu ñu ngi koy seedal yàlla ak jëmmi Serigne Touba mi tax ngeen di ko def man gën leen ko mën loo bu baax a baax ndax bu ngeen ko jëfutoon tamit ndax kon boobaa da nga jàpp ne seen waajur yóbbaale na leen ci jëf waaye nag yëmu leen jëf da ngeen fexe ba yeesal ko kon nag bu ngeen ko doxalee jëm ci Cheikh Mouhamadou Mountakha mi fi Serigne Touba jox ko seen addiye dem siyaare ji Serigne Cheikh moom Serigne Saliou mi fi jëmi Serigne Saliou door a ñëw fii ci moom mii rafetlu na ko bu baax a baax di ñaan ngeen yàgg koo jëf te lu seen waajur daan jëf rek ngeen jëf lu ko ëpp rafet nañ ci njort bu baax ndax moom addunaam sépp liggéeyal Serigne Saliou la ko defoon comme da ngeen a tabb ngeen xam ne ngeen tàbbi ci biir ñaan gu nangu na seen xalu dal bu baax da ngeen rafet njort rawatina nag bi sëriñ bi diglee ngeen jëfe ndigal la kon lépp lu jëfe ndigal di jariñ rek yàlla dana leen ko defal jërë ngeen jëf ñu ngi leen sant bu baax a baax di leen gërëm di sant mbokki taalibe bi ngeen àndal daa ànd ak seen waajur da nga ràññee ñoom ñëpp suñu sëñ Babacar Mbaye ak Baro ak Alaaji Cheikh Mbaye mi ak ñu ci des ñëpp di leen sant bu baax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh jërëjëf Mbacke sagu nañu ko ñëpp taal jërëjëf Mbacke Dakar Instant, chaîne d'actualité sénégalaise qui vous donne l'information à tout instant. Abonnez-vous sur YouTube, afin d'être les premiers au courant des tout dernières nouveautés en vidéo. Page Facebook Dakar Instant, téléphone, +221, 77, 561, 55, 46, 77, 506, 85, 74, 78, 123, 86, 56. Adresse email dakarinstant@gmail.com. L'actualité à l'instant, c'est sur Dakar Instant.